assemblée nationale bi kat ndekete am na ay kàngam kat ab xale bu ndaw moo nekk ci digg assemblée nationale di leen wax lan mooy àdduna loolu kat yéeme na ci xale bu ndaw soxna ba mii 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal am na ñoo xam ne li leen metti woon ci assemblée nationale démb liñ doon gis lépp wallahi ndaw si biñ ko dégloo daanaka mën naa ne dara metteetu leen ndaw si daal liñ naan ak dëgg daal akum njàng ak xam-xam mooy lépp boo ko amul demal toogi fële mais lii ngeen bëgg di doxee nii dugg assemblée nationale te amu leen xam-xam bi du image bi du comportement bi du dara nit ñi xàmmee nañ leen de gaa yaa ngi noté rek sénégalais yi peuple bi leen fi teg ñu ngi noté rek xàmmee nañ leen bu baax a baax a baax ndaw si ku ko dégg démb xam ne li muy wax argumenté wu ko sosul deful dara ci xam-xam lu ko teg xam-xam bu wér nag te leer te kenn mënu koo dindi li mu wax démb te ñu mel nii képp la réew mi soxla voilà loo xam ne tey jii buñ ko indee ci taabal ji borom xam-xam yi jóg wax ci dut ci seen baaraam ñu xam ne lii ñuy wax ni kenn mënu koo dindi ñooñu lañ soxla waaye ñoo xam ñi ngay wax da ngay tatoon rek di wax lu la neex yow loo xalaat wax loo xel loolu yomb na am na ñu nekk ci mbedd mi li tax ñu teg leen fi ngeen jiitu kay ñoom mën nañ ko bu dee loolu donc kay ñoom mën nañ ko mais xam-xam lañ wax bu wér te leer moo tax ndaw si nee na ngeen jàngi dem leen jàngi ngeen bañ voilà danañ am foo xam buñ fa tolloo da ngeen ci bëgg génn du ngeen ci génn bu boobaa nag ñoom ñi ñooy taxaw xam ne nag ñoom ñii lañ doon jàng ak la leen seen parents yi doon jàngal tarbiyewu nañ ko tari nañ ko fii tey soxna ba mii loolu la bëgg a jàngale te soxna ba nag jàngal na leen àdduna de te xale bu ndaw la nag xale bu ndaw la voilà kon yaakaar naa ni dellu si waat xel yi moo gën képp koo xam ne jàngoo amoo xam-xam demal à derrière yàgg nañ koo wax c'est que ñooñu ñoo tardeel Sénégal jànguñu xamuñu dara ba pare nag bëgg a jaxase askan bi ak nit ñi munta ne yow xamoo jàngoo xamoo dara ba pare nga bëgg a occuper foo xam ne ni say moroom yoo xam jàng nañ ba am poste boobu noonu ñu xañ ko ñooñu jox la ko loolu c'est pas normal loolu nag réew muy doxee noonu du avancé te daanaka mën naa ne Sénégal loolu moo fi bari moo tax réew mi gis nga ko fi mu ne rek la nekk du avancé parce que borom xam-xam yi nunguwun maanaam ñi nga xam ne du ñuy borom xam-xam nunguwun borom xam-xam yi jiitu leen nunguwun ko te loolu baaxul ci am réew voilà te assemblée nationale fa la lépp di xewee kan foofu moo war a doon ay kàngama fa war a ne du n'importe qui moo fay nekk voilà soxna ba moom gars yi sénégalais yëpp gërëm nañ la jaajëfal na ba xamuñu la woon de waaye fi mu toll nii xam nañ la ndax ku dégg ay dëgg rek da nga koy xam voilà dina assemblée nationale bari na ñoo xam ne nii boo leen laajoon kan ngeen gën a xam ci assemblée nationale Guy Marius Sagna képp lañ ci mën a wax ñu ci bari voilà kon daal soxna ba jaajëfal nañ la